patriote yi seen xol feex na de patriote yi tey seen xol feex na maa ngi ko sentir ci commentaire yi ak Facebook ma ngay toj gatsa ngeen namoon bëggu leen jàmm gatsa ngeen namoon Ousmane Sonko tey da doon gatsa Ousmane Sonko ay tontu yu soft la yor opposition bu bees bi boo xataraayu kenn ku nekk nga dendal na la wutal ndox mu sedd nga naan xam naa ne fi ñu toll nii moom da ngeen gaañu rek yërëm naa leen de waaye patriote yi tamit yéen a vulgaire yéen a bëgg lu bon yéen daal defante moo leen neex moo leen di dundal Macky Sall la de moo leen tàmmal defante ba ngeen yaakaar ne defante moo normal te alxuraan Ousmane Sonko kel doomu aadama yee barke yàlla Ousmane Sonko man tey damaa kontaan ci moom billaahi wallaahi tenue bi nag gis ngeen Ousmane Sonko li mu dugg see tenue bi yére bi mu sol man ba mu solee yére bi laa xam ne Ousmane Sonko def jàmm tey yére panafricanisme bi mu sol tey jii nii bi mu ko solee laa xam ne tey du def jàmm du ko wax tubaab bi bu demee dana ne oh yooyu fi ñu dal baaxut kañ fa fekk aman sama weer yi daa weng wala lan wéngut wéngee wax leen ma wax ci commentaire yi xam naa tey bu demee dana ne oh tey ki ma seeti woon torturé na ma Ousmane Sonko li ci gën a soof Ousmane Sonko wax na ci armée française bi nee na dañuy tëb nee na dañuy dem de nee na duñ fa toog dañuy dem Ousmane Sonko pare wax ak waa ji ba pare nag daan ne ko nag ba pare dinaa doxantu biir France ànd ak sama ñaari jabar téeréer Ousmane Sonko billaahi moo bëgg defante man xam nga kañ lay bàyyi defante rek gars yi yéen ñu xotteegul Ousmane Sonko jox na leen modèle tabaski de waaw jox na leen modèle tabaski de xaw ma nag fu ban tailleur leen koy ñëwal tailleur Sénégal yi xarañ jënd waaye bii yaakaar naa ragal naa ne ngor baa ko ñëw ngor ba ñaa ragal naa ne moo ñëw modèle bii de modèle tabaski de Ousmane jox na leen ko billaahi wallaahi ku dugg samay commentaire naan ma ni mu ñaawee nag naan ñuus sa ndey modèle tabaski daal Ousmane jox na leen ko te ni 100% africain man ne damaa amul lu ma xottee waaye kon de dinaa ci commande tabaskee ko kay aligné Ousmane Sonko bi wengal baxana bi rek ak alxuraan